Télé askan wi TTV sunu moomeel TPTV Télé askan wi TPTV sunu moomeel. aja salaamaaleykum mbokki Tivaouane Peulh TV wala sax mbokki TPTV di nuyu commune Tivaouane Peulh Niague Rop di leen ziar bu baax a baax tey nag dañoo def génn rek doxantu dem fi nga xamante ne moom mooy Namora nag ku ko maanaam mu nekk dëkk boo xamante ne wala secteur boo xamante ne macha allah ñu bëri dégg nañ ko Namora boo xamante ne macha allah nit ñi ñu ngi fi. Namora nekkoon dëkk boo xam ne nekk dëkk boo xamante macha allah nit ñi dëkk si nañ fii ci jàmm ak salaam mais aussi tam dañoo ñëw lu ñu gën a tax a jóg mooy seet si fii ay jeunes yoo xamante ne Rona dañoo engagé wu ay jeunes yoo xamante ne macha allah ñii ñu ngi ci ASC bi ñii ñu ngi ci développement bi ñii ñu ngi ci leneen ak leneen tey jeunes yooyu nag la ñu fekk si tey ñu boole seen doole fas yéene préserver li nga xamante ne moom mooy seen site bi tey muy bi nga xamante ne moom mooy seen place publique bi tey nga xamante ne amaana sax ñu ngi ciy dégg coow ñu fan yi ñu ciy dégg coow yoo xamante ne tax na tey ñoom ñu jël seen loxo wala ñu jël seen doole boole ko pour préserver li nga xamante ne moom mooy seen moomeel kon tey Rona ñi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw dañuy dugg rek seeti leen incha allah ñu waxtaan ak ñoom ñooy ñan ñu waxtaan ci seen projet ñu waxtaan lan la ñu mëbët ci place publique bi ñu waxtaan lan la ñu mëbët ci li nga xamante fi nga xamante ne fii lañ dëkk muy Namora lan la ñu mëbët ci li nga xamante ne moom mooy commune bi kon di ñu Rona da nga may fekk si rek ci biir incha allah ñu def fekk nañ mooy ñu ma la waxoon sànq rek jeunesse baa ngi nii ñenn ci jeunesse su Namora ñu ngi nii taxaw ñi nga xamante ne dañoo engagé wu tooguñu seen kër di naan ataaya xam nga kaa leen dem fi ne non baal ma toog fi rek dañoo jël engagement boo xamante ne tey lépp luy moomele Namora rek ci la ñuy rayante pour ñoom mais aussi tam pour seen génération bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ku gis fii ñu nekk nag mooy fi nga xamante ne moom mooy place publique bi tey jeunesse su Namora lii dong la ñu dese kon lii la ñu am pour préserver ko incha allah pour ban projet la ñu am ci lii nga xamante ne comme tey ni nga koy gisee ci image yi rek fekk na fi situation boo xamante ne tey mën nañ ne déplorable na ak ban projet lañ ci am ak itam na la ñuy def ba préserver ko ba nit ñu du ñu jóge fële itam ñëw bëgg foqati lii ci seen loxo kii taxaw sama wet nag gëm naa ne xamee naa ko de grand nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. tur bi nan la. Assane nan. Assane si président ASC Namora. yaay président ASC Namora. mooy président ASC Namora. léegi man nangu naa S bi de. comme que non nangu naa C bi comme que yéen defatu leen C muy culture. léegi AS rek. non ASC D la ñun dañ see yokk sax D. mais est-ce que C bi yéen a ngi koy jëfee. non ñu ngi koy utiliser. culture bi yéen a ngi koy utiliser. ñu ngi koy utiliser bu baax. non man gisuma de man nitu culture laa waaye gisuma ko de. mooy nag li ñuy jublu nii. mooy waral Konkorong festival bi ngay gis ni tey. waaw moom moo waral ni ñuy utiliser C bi. mooy Konkorong festival bi ngay gis ni tey. mais bala maa ñëw ci li nga xam ne mooy Konkorong festival yow ku la xam ne da ngaa jiite jeunesse muy ASC. te ñu fekk leen fi nga xam ne mooy seen place publique. maanaam place publique dafa nekk place publique boo xamante ne tey maanaam problème gis naa ne. maanaam daal problème mu ngi fi. jeunesse bi tam dese woon nañ engagé wu ci li nga xamante ne maanaam da ngeen dem ba yéex. xaw ma ne da ngeen a yéex a comprendre site bi am na lu mu leen mën a jurale ëllëg am na lu mu mën a jurale seen rakk yi leneen ak leneen moo tax ngeen taxaw ci wàll. waaw comme ni nga koy waxee rek avant tout d'abord dañuy nuyu ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñoo fi nekk di ay jeunes yi nga xamante ne ay jeunes yu engagé la di si jiital suñu sœur Binta Sob di teg membre yëpp nga xamante ne tey jii ñu ngi si gox bi ak ñi nga xamante ne tey ñooy suñu kilifa nekk ci gox bi wax dëgg yàlla di si jàpp nu ñu mënee fii boo ko xoolee nga xamante ne salon présidentiel la woon boo xamante ne Namora et environ ñoo ko moomoon di ci doon mu nekkoon seen sac mu nekkoon loo xamante ne symbole la woon fii ci Namora donc tey bu ñu ñëwee ba benn moment ñu ñëw fekkee ko nii ak ni mu mel nii c'est def ñu koy ñaawlu trop donc bi ñu ko ñëwee tamit ñu gis ko ni mu mel nii nga gis lii ñu koy tabaxaat ne dañ koo jaay nit koo xamante ne daa jóge fee jënd ko pour tabax ko dëkkuwaay wala tabax ko leneen di loo xamante ne mbooloo moo ko moom cité gox moo ko moom nga bu koy jaay ko benn nit te xamuñu ñu ko jaay ñan la xamuñu si yan critère lañ ko jaay donc c'est déplorable quoi moom la ñuy wax donc lii place publique la li si teg tamit pareil jumaa ji case de tout petit centre de santé bi donc loolu yëpp muy nekk alalu boo xamante ne alalu Namora et environ la donc nuñ ko mën a préserver téye ko mu doon suñu moomeel nga xamante ne su ëllëgee ñun suñuy njaboot dinañ ci mën a bénéficier wu suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñëpp dinañ ci mën a bénéficier wu ñun loolu moo doon indi fii tey ñu mën koo défendre pour défendre li nga xamante ne mooy intérêt Namora et environ donc loolu moo nekkoon suñu tànk tey. kon li tey pare woo leen sax pour ngeen joxe pour ñu naan dañ koo jaayuñ ko. non ñun pare wuñ pour joxe lii parce que lii alalu
Namora et environ la donc du alalu benn nit du alalu ñaari nit alalu toute une communauté la communauté boobu nekk fii yor seen i bët di xool du ñu seetaan kenn nit di ko jël di ko jaay di ko def ci poosam di ko lekk di tëdd di nelaw donc loolu duñ ko seetaan moom moo indi tey ñu dajoo fii pour jéem a xeex lii parce que boo xoolee wàññi boo gis ci ñett lay commencé wala ci benn lay commencé la ñu mën a wax mais donc jeunes yëpp ñu ngi suñu ginnaaw donc dafa am nañ loo xamante ne mooy ñun ñu ay njiit lañ koo fi gis responsable la donc ci lim bi ci domaine bu mu nekk donc loolu moo tax ñu daje fi tey pour nga xamante ne dinañu wax ne alerte la ñuy def tey pour wan ne carrément wax leen li nga xamante ne tey moo ñu metti waaw tey alerte la rek mais prochaine fois beneen façade la ñuy ñëwee bu dul nii donc loolu moo nekk kàddu yu wax Mame Banda Diouf enseignant là voilà bon maa ngi Namora depuis bientôt mun naa wax léegi ma laal 11 ans wala 12 ans léegi waaw donc kon yàgg naa fi donc sànq rek loolu laay expliquer le frère Diédhiou ma ne ko man bi may ñëw fii Namora dañu amoon ay maison témoin parce que dafa bokkoon ci publicité bi voilà dafa bokkoon ci publicité bi peut-être pour convaincre acheteurs yi donc mu nekkoon ay kër yoo xam ni c'était entièrement meublé bon peut-être déco la pour wan nit ki boo bëggee sa kër nii lay mel yooyu yëpp bon ci marketing la bokk on peut comprendre mais ce qu'on peut pas comprendre mooy Namora dafa nekk cité boo xam ni pratiquement lépp dafa pare woon fii ñu taxaw nii te nekkoon précédemment salon présidentiel bi fii espace bi moo nekkoon place Jaxaay donc fii nga gis nii dañ ci sotti béton bon caméra bi mun na ko jël voilà dañ ci sotti béton jet d'eau moo fi newoon ñu bétonné ko bon li ñu kii woon jeunes yi. jeunes bi amoon picc bi xaw voilà bi amoon picc bi amoon benn ceeli bu rafet nii ah ñun bi ñuy doog a ñëw bon y avait pas beaucoup de personnes fii moo nekkoon suñ footballukaay parce qu'on n'avait pas de terrain amuñu woon terrain man fii joué naa fi maintes fois pieds nus ci karo yi parce que bon comme on dit boo amul yaay namp maam donc comme espace bii la ñu amoon pour vraiment am benn semblant de divertissement donc lii moo fi ne woon espace vert wala espace de divertissement wala lu ñu mën a woowee simplement espace public comme l'indique l'adjectif nekkul loo xam ni benn nit moo ko moom mbooloo wa ko moom bi ñuy jaay waa Namora kër jaayuñ leen kër kese dañ leen jaay site nit nag boo ko jaayee site comme li may wax sànq doo louer magasin borom bitik ba pare ne ko sa bitik bi li ma bëgg nga ciy jaay loolu du demee noonu te loolu mun nañ wax ni lu demee noonu la ñuy def fii waaw parce que fii moo nekkoon suñu sakk comme ni ko Assane Sy waxee sànq. aywa Binta ma baal nga présenté ak ñu ñuy seetaan. d'accord man maa ngi tudd Binta Sock dëkk Namora depuis mun naa wax plus de 10 ans donc ñu présenté woon ma fi benn projet boo xamante ni ku ko gis rek da nga koy bëgg donc mu nekkoon projet bu rafet. mu tax tey ñii lépp lu ñu yoroon ci koppar mun naa wax li nga dajale woon nga ñëw jënd sa kër léegi nag umpalewul kenn que fu mu toll nii dafa délabré carrément parce que mu nekk projet boo xamante ni man tout le temps dama koy wax haut et fort c'était l'arnaque du siècle mooy projet boo xamante ni aboutirul donc boo xoolee Namora naa ci dugg tuuti rek 176 hectares la woon donc ils ont construit 39 hectares yoo xamante ni xaajul dem bay pare li ñu fi gis nii yëpp seeni borom ñoo ko jël daal di koy defaraat te lu toll ni projet boobu plus de 3000 logements ñëpp mun ñoo am parce que li pare gis nga ko parce que ay njëkkante la woon te loolu amaana mun a ñàkk parce que projet bi dafa tombé à l'eau moo waral loolu tey moo tax Samba day bëgg këram Demba bëgg këram Paate bëgg mais ñoom ñëpp mun ñu ko am parce que le projet aboutirul voilà moo tax donc nag lañ ca gisoon yëpp dès le départ ba jënd ko loolu amatu ci mii nii boo leen ko xoolee Namora ku ko xool bu muy door a commencé nga xool ko léegi di nga xam ne différence bu mag am na ci donc man nag fi may dikkaatee mooy que dañoo am benn projet bi tudd Konkorong Festival
les gens vont se poser la question mais pourquoi ñu ko tuddee konkorong konkorong mu nekk fruit boobu waaw mu nekk fruit boo xamante ni ñun bu ñu nekkee xale dañ daan ñefe di ko toj après ñu xool yëf boobu nekk ci biir pour mun ko def ko xooj ko mu xaw a nooy tuuti nga bëgg ko yëy mais nag dafa fekk borom bi lépp lu mu teg ci àdduna bi rek am na lu ko waral donc konkorong mu nekk loo xamante ni boo xoolee chez la femme allaitante dafay booster ce lait maternel donc nga dem aussi vertu bu mu amaat mooy que tey boo bëggee digérer sa digestion jaar yoon boo lekkee konkorong defe naa problème boobu doo ko am mu nekk aussi anti constipation donc mu amaat ay vertu yoo xamante ne bu ñu koy wax fii ba suba duñ ci pare ba pare nag mu nekk benn noix boo xamante ni c'est dur donc festival bu ñu ñëw teg tey dañu bëgg mu nekk noix ni konkorong mel mu dëgër noonu te dara ko taxu koo jóg nag lu dul daal di rassembler ak fédérer boo xoolee nag festival bi day débuter le 1er août jeex le 11 août et couche yëpp pratiquement moom la ñu laal boo xoolee fii instituteur yaa ngi fi président ASC mi ngi fi et jeunes yi macha allah ñu ngi taxawee ku nekk nag am nga sa métier booy def donc boo fi ñëwee semaine dernière ak fii nu mu meloon nga ñëw fi tey di nga xam ne y a une grande différence parce que fii la ñu nekk di nettoyer ba 20 heures te liñ fi nar a nettoyer sax jeexagul ba léegi pour te dire que engagement boobu rek lañ am pour que suñu festival tey balaa nga naan yaa ngi woo nit yi leen invité nga yeesal endroit bi nga koy defee d'abord moo tax nag tey ñu nekk fi te festival bi nag dinaa ci dugg tuuti bu mu ci xuusee soo xoolee premier jour bi dinañ defaat encore maanaam avant ngaa sori Binta maanaam da ngay gis festival bu njëkk ay 2 jours lay doon wala ay 72 heures ak 48 wala 24 heures mais tey yow nga ñëw am fitu def 11 jours waaw ñu bëri ñu ngi naan mais yow koo ko wax sax ñu ne la mais festival 11 jours mais loolu est-ce que xalaataan nga ko bien sûr toog nañ ci ñu waxtaan ko xalaat nañ ko bu baax dafa fekk nekk loo xamante ni dañ koy jël nii rek daal di koy jël rek mu dem d'un trait non demeewu fa noonu programme boo xamante ni c'est un programme très relax donc ça débute comme ni ma la ko waxee jour boobu lay débuter te bu ñu ko jëlee aussi day nekk lépp ñun xam nañu les moyens logistiques yi nga xamante ne moo yore festival bi on est conscient de ça mais ba ñu jëlee décision bi aussi regretté wuñ ci dara parce que xam nañ dafa mel ni chaque jour booy dund rek t'as envie d'aller au marché nga dem marché da nga bëgg a def sa sport tu le fais boo bëggee def la nga def te loolu lépp dafay xew ci biir festival bi tous les jours donc premier jour bi nag dañu ne setal te tax suñu njiitum réew bi moo ko njëkk a woote nañu setal suñu gox loolu c'est important moo tax dañu balaa ñuy démarrer festival bi dañ koy commencer par setal c'est-à-dire def un investissement humain woo ci ñëpp bu ñu ko defee ba pare nag daal di installer suñu stand nag préparer wu daal di dugg ci festival bi mooy le vendredi bi nag dañu ne tey jii nii woo nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ustaas yi pour ñu ñëw def récital Coran léegi nag on va choisir élèves yi nga xamante ne ñoo gën a xarañ moo xam ndax si daara ji la moo xam ndax case tout petit bi la moo xam ndax yeneen école élémentaire yi ñooñu la ñuy jël ñu si gën a xarañ ñu daal di leen di primer donc bés ba ca topp aussi dina nekk lu ñu naan un samedi aussi dañuy woote benn kermesse bu mag bu ñu ci jógee dimanche bi bu ñu munoo woote lu mel ni te doo ci boole santé mooy que on va faire une consultation gratuite bañ ci jógee nag match de football moom foofu nag ASC bi taxaw nañ vraiment pour organiser pour xale yi occuper te nag bu ñu jógee ci loolu aussi dina am jour boo xamante ni boobu moom dañ ko réserver uniquement ak pour le sport c'est-à-dire que sport bi lu muy àndal mooy que bu ñu naan sport du football rek ak leneen mais dafa ànd ak boo xoolee les arts martiaux si la ñu bokk parce que am nañu ay maîtres yu xarañ fii ñii verve daaw la ñuy def ñii karaté ñii judo ñooñu aussi dañ leen ci woo ak ñi nga xamante ni sax ñoom fitness la ñuy def ñoom aussi jour boobu ñoom ñoo ko déjee xale yi dina nekk 2 jours si semaine festival bi ñoom dañuy ñëw boolee xale yi daal di leen jàngal les arts martiaux donc boo jógee ci loolu ñëpp xam nañ ni cité bi y a les artistes plasticiens ñooñu dañuy def ay tableaux yu mucc ayib te dañ leen di invité partout dans le monde mun naa ci citer sax kenn ku ñu naan Louis fu nekk lañ koy invité te première bu ñu fi def aussi moom ñëwoon na benn fête bu ñu fi defoon ñëw na mu exposé ay tableaux yu mucc ayib donc kii tamit Bedouin aussi ñëwoon na donc c'est des artistes plasticiens yoo xam te ñoo nekk ci cité bi mënuñu leen bañ a lim donc bu ñu jógee ci loolu dinañ am aussi sensibilisation réinsertion sociale amaana xale yu bëri ñu ngi nekk fii di taxawaalu te tey jii nii suñ leen woowee ñu autour d'un tey débat ñu waxtaan ak ñoom def leen ay proposition xëy na la ñu nekkoon dinañ ci génn ba nga xamante ne duñ ci xalaat dellu si waat voilà loolu aussi bokk na si te nag boo xoolee dañu naan ataaya nga wax café Touba nga wax was loolu dafa bokk si suñu quotidien am na ñu xarañ nag ñu nekk si cité bi di ko def te bu boobaa dañ leen di tegal ay membres du jury ñu def dégustation ki nga xamante ni moo ko gagné ñu jox ko ay primam donc bu ñu jógee ci loolu aussi am na lu ñu naan musique tey munoo ni da ngay ànd ak jeunes yi ngay liggéey ci lu mel ni lu toll ni festival bi te du am musique am na journée boo xamante ni moom c'est la musique
moom lañ ko dédié bon tey sax mun naa la wax am na benn musicien bu taxaw fii c'est un rappeur voilà donc moom tamit mi ngi ci biir donc tamit bu ñu jógee ci loolu am na xam nga tey bu njëkk ba dara da daan am naka nga koy xamee sabar bi day ñëw taxaw mu ne rang déglu leen am na lu xew loolu aussi duñ ko mën a teg ci ginnaaw te tey tamit boo nee Sénégal mooy dëkku cosaan te benn cosaan kese amu fi am na cosaan yu bëri yu fi nekk donc ñooñu aussi dinañu représenter seen bopp pour ñu xam ne ko ñii ñëpp ñoo ko bokk fi lañ nekk donc lu ko gën a amal solo daal mooy ñu rassembler waat te yemul que Namora parce que dañu ne Namora et environ moom la ñuy wax Namora ak li ko wër te tey bëgg nañ ko tàmbali ci jàmm ak salaam te bu ñu ko tàmbalee aussi du loo xamante ni day yem fii Namora tey suñu paree mu nekk vraiment et dañu ñaan mu nekk une totale réussite bu ñu fa jógee ñu dugg Tivaouane Peulh dans la commune suñu paree pourquoi mu nekk un projet national donc ñun objectif boobu la ñu viser moo tax tey ñu woote lu mel nii di ci woo ñëpp nag pour ñu taxaw ñu liggéey ko xam nañ ne nag liggéey bi tàmbali na mais li des bëri na mais nag ñi ma àndal ñi taxaw nañu xarañ nañu te taxaw nañ vraiment pour que ñu yeesalaat pour que festival bi nuñ ko nammee accueillir nit ki nuñ ko nammee defee mu jaar ci noonu te tamit boo waxee loolu da ngay wax gastronomie parce que tey soo jógee sa kër nga bëgg a añ par exemple yow su la neexee àndal ak sa njaboot nga ñëw durant festival bi ça commence de 10h jusqu'à 22h bu dee fin de semaine c'est de 10h jusqu'à 0h noonu lañ ko programmé donc yow mun nga ñëw y a les femmes yoo xam te ne ñoom transformation lañ def les céréales locales ñoom soo ñëwee heure waxtu boobu ma la wax ñoom fii la ñuy toog ñu exposer seen i liggéey de ce fait yow mun nga jaar nga jënd les produits halieutiques aussi am nañ fi wàll la restauration fast food soo ko waxee aussi si la bokk après nga ñëw tamit lu ñu naan viennoiserie gâteau yeeg yooyu yëpp xale yi dañ koy bëgg loolu yëpp am na fi même vestimentaire aussi tey si jour festival bi soo ñëwee mun nga toog fii nga def say achat te jarul nga fi génn mun nga lekk mun nga naan mun nga def yëpp te jarul ngay génn fii en gros daal pour vous dire loolu daal touché nañ couche yëpp te ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla vraiment mu nekk total réussite te ñu ñaan aussi autorités yi nga xamante ni ñoo nekk sur place Namora ñëpp dégg nañ ni mu meloon avant boo ko doon wax c'était une fierté te gis nañ ni mu mel ni mu nekk dëkk boo xamante ni lëj na lool te lu ko lëjal kooku je pense que duñ ci sax duma ci sax jaar parce que am na autorité yoo xamante ni loolu mooy seen liggéey te dañ ko def xanaa di ñaan nguur gu bees gi mu jàppale ñu ba nga xamante ni problème yi ñuy jànkonteel fii Namora mu am saafara ñun daal loolu lañ ci ñaan te place publique bii nag boo xoolee fii bañ koy defar ku xool plan de masse bi di nga doon gis ni que amoon na même terrain football pour xale yi marché dañ ko si prévoiroon ñu prévoir si ay marché ak yooyu yëpp prévoir si école élémentaire mais yooyu yëpp amu fi ñun benn endroit kese moo ñu dese muy endroit bii te nag franchement ñun taxaw nañ pour yeesal ko te taxaw nañ aussi main dans la main pour que li nga xamante ni moom lañ fi dese comme espace public ñu préserver ko. loolu sama festival boo gis tam dara am li nga xamante mooy thème est-ce que choisir ngeen thème pour seen première édition bi. waaw thème bi moom ñu ngi si doon waxtaan lu bëri ba boo xoolee sax am na ay proposition yu bëri ñu ci wax mais mun naa wax ni sax côté boobu bëgguma ci prononcer wu un peu léegi parce que thème yu bëri la ñu présenté te yooyu aussi dañ ko bëgg a ñoŋal lañ koy wax voilà dañ ko bëgg a def ci festival mais daal mun naa la wax benn thème moom mun naa la ko ci citeel mooy réinsertion sociale. parce que tey gis nañ ni que dëkk bi nu muy doxee léegi doy na waar lool te il faut pas qu'on marginalise ñi nga xamante ne xëy na bu doon seen sago si lu ñu nekk duñ fa nekk. voilà loolu aussi mooy yëf bu gën a am solo tembo plutôt mooy thème bu am solo laa ñëpp thème yu ñu si présenté yëpp aussi am na solo mais bii daal dama gëm ni que war nañu mun a booloo parce que mag xale ndaw ñu xoolaat doxaleen bi xoolaat jeunes yi tey lancé bu ñu jël te nga xamante ne du lancé bu baax te waruñu leen marginaliser ñu woowaat leen pour que aussi ñu réinsérer leen voilà. kon Binta jërëjëf dernier message bi lan lay doon. waa dernier message bu may lancé mooy que festival bi waa Namora kese moomuñu ko donc ñu ngi ciy woo toute la commune de Tivaouane Peulh y compris le Sénégal yëpp laay wax sax parce que bëgguñu mu yem fii donc di ci woowaat autorités yi nga xamante ni ñoo ñu dégloo logistique yi ñu demandé nag luur na ñu bëy ñu ngi taxaw naan waaye yéen est-ce que xam ngeen seen bopp si xam nañ suñu bopp parce que dañu naan nit ki da ngay sabab lu nga bëgg mais nag li ci des yàlla na ko yàlla mottali di ñaan autorités yi tamit woo nañ ci ñëpp daal
ki nga xamante ni taxaw na pour sponsoriser aussi ñu la woo nañ la ci pour nga jàppale ñu voilà c'était ça. kon di yorona ma jaar fii rek tëj li nga xamante ne moom mooy sama seet si bi ma seet si waa Namora tey ñii nee nañ xawam festival Konkorong tur bi dëgër na daal en tout cas daal bonne réussite mais aussi bonne chance mais aussi gis nañ ne ay jeunes yoo xamante ne maanaam communauté ample jeunes yi commencé nañu yeewu engagé wu pour préserver li nga xam ne moom mooy seen moomeel mais aussi dama ci nuyuwaale waa aar suñu moomeel di ci nuyuwaale yéen ñi tam ci engagement bi ngeen am amaana yii bu ngeen ko doon seetaan gars yi dinañ ko jël xam nga caxatee ko jaay ko bu ëllëgee yéen fu ngeen demee sax pour def seen programme seen podium wala seen concert yeneen ak yeneen du maanaam du ngeen ko mën a def tey bu ngeen jëlee décision ne lii ne da ngeen koy préserver kon tey dama leen di encourager bu baax a baax ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk ne di jël alalu jàmm di jaay lillaahi wa rasuuli nañ ko bàyyi di juróo naa loo ma doon kii sànq ndox wala la loo ma doon kii sànq merci kon gars yi jërëjëf incha allah ba beneen yoon jaarama. Merci.